assalaamu aleykum wa rahmatullah ñi ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax xayrul wara TV ñi ngi ci téere bi ñuy wax nuurul yaqiin leçon tay bi nag mi ngi jàng li ñuy wax asanatul ula at bi nga xam ni yonent bi alayhi salaam bi mu àggee madinatul munawwara première at bam fa njëkk am lan moo ca xew bismillahi rahmaani rahim asanatul ula at bu njëkk ba li ci njëkk xew mooy binaaul masjidi tabax jàkkaam ja wa batul azan ci at moomu ci la njëkk a commencé noddu sama saraa topp daal di commencé nag moom sallallahu alayhi wa sallam fi binaa'i masjidihi ci tabax jàkkaam ja fii mabraki naaxatihi fa giléema nga gooroon foofu la ko tabax amaama mahallati bani malikin ibni najaar ci penc giir gu ñu wax malik ibnu najaar seen penc ma foofu la giléem bi goor wa kaana nekkoon na mahalluhu palaasu jàkk ja mir badan li tamri di rënku kaayu tàndarma fu daan rënk tàndarma yamlikuhu ki ko moomoon mooy xulamaan ñaari xale yoo xam ne yatimaane ay jërim lañ fii hajri asad ibn zarara ku ñu wax asad ibn zarar moo leen yaroon bi seen papa gaañoo léegi fa daamu daal di woo moom alayhi salaam al xulamayni ñaari xale yi wasaawamahuma mu waxaale ak ñoom ñaata lañ koy jaayee mu waxaale ñoom bil mirbadi ci rënkukaayu tàndarma boobu li yettaxisuha ngir na ko def masjidan muy jàkk fa qaala ñu ne ko bal dee nahabuhu lak dañ la koy may ya rasulullahi ñun koy duñ la ko jaay waaye fa abaa nanguwul sallallahu alayhi wa sallam an yaqbaluhu mu di ko jël min huma ci ñaari jirim yi hibatan ci kado noonu déedéet bal waaye kay ibtaahu di ko jënd min huma ci ñoom ñaar wa kaana nekkoon fii ci place boobee quburun ay armeel ay armeel lil musrikiina pour yëfër yi ñoo fa defoon ay armeel wa baadu xufurin amoon na quelque ay kambu wa naxlin amoon na ay garabi tàndarma fa amar yonent bi daal di joxe ndégal bil quburi ne bàmmeel yi yëfër yi fa nubisat nañ leen sulli fa nubisat ñu sulli leen wa bil xufuri mu joxe ndégal ca pax ya fa sowiyat ñu maasale leen wa bi naxli mu joxe ndégal ca garabi tàndarma ya fa xoti añu dagg leen suma amar topp mu daal di dégle bi ti xaasi labini nañ wuti ay lan ay wogg suuf yu dëgër yooyu ci àll bi fa toxi sañu daal di koy wuti wa saroo ñu commencé nag fil binaa i ca tabax bi ca jàkka je wa jaaloo ñu def idaadatayil baab yi ñaari battant bunt bi pii yi nga xam ñoo séq bunt bi minal xijaarati muy ay doj yu dëgër wa saqa foofu bañ pare ñu daal di koy dalee bil jariidi ci ay xobi tàndarma moom lañ lal ginnaaw biñ ko renee ay bant jël ban bi def ci kaw wa ju'ilat ñu def amaduhu kenn yi ko téye mi yitee dal bi min juzu'i ndax le ay datti tàndarma lañ dagg mooy pays yu mag yi wala isidu ëppul woon irtifaahu yëkkati ku jàkka ji kawe bi anil xaamati taxawaayu doomu aadama tuute la ko ëppe woon nga xam ne boo njoolee dañ ci mën a sigi illaa qalilan tuute rek la ko ëppe woon waxad amel pourtant liggéey na de fii ci jàkk ja bañ koy tabax moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi nafsi moom ci boppam doon na liggéey di roñ ay ban di roñ ay xeer li yuraxiba pour mu xemmem loo al muslimin jullit yi fil amali te jullit bi ne war na liggéey wa saaroo ñu mujj sax bañ demee ba sawar yarte ji son di woy ay rajas wa huwa yaqulu mi nga wax moom yonent bi maahuma ànd ak sahaaba yi ñaan allahumma la xayra illa xayra al axira farhamil ansara wal muhajira waaw ku liggéey ba tàngoor rek seeram tàngay kañu waaye loolu liggéey kat dañ koy def gën a sawar allahumma yow buur la xayra yiw amul illa xayra al axira lu dul yiw al axira farham yàlla na nga yërëm al ansara wal muhajira ak muhajiroon yi wa ju'alat ñu def na qiblatul masjidi qiblay jàkk ji bu ñu jëlee ni ñuy jëm fii simalihi ci côté nord ila baytul maqdis mu jàkkaarloog Jérusalem wa ju'ila lahu ñu daal koy wutal
salaasatu abwaabin ñetti bunt suma xusiyat topp ñu daal di sotti ay xeer arduhu ci dër bi ci suuf bi lu tax li anal matara parce que taw bi kaana nekkoon na xat asara jeexitaloon fii dafa fa ay kambu ak i tooy fa amar mu daal di dégle joxe ndigal moom sallallahu alayhi wa sallam bi xas bi nañ ko dër ak i xeer yu weex yu dëgër walam yu zayyan jotuñ koo décoré moom almasidu jàkka jaay bi fursuñ ci ay moquette jamono booba hatta wala bil xosri même ay basan sax amuñ ko woon yuñ ca lal wa ba nii ñu daal di tabax nag bi jaani bi ci pegg jàkka ji hujrataani ñaari chambre ihdahuma benn chambre bi li sawda pour soxnaam bi ñuy wax sawda bint zamata la wal oxra beneen chambre bi la aïsa te soxnaam mu ndaw bi di aïsa walam yakun nekkul woon moom sallallahu alayhi wa sallam mutasawijan di ko marié gayrahuma ci kudul ñoom ñaar izak ci jamono bii ñuy tabax jàkka ji ba di ko sanc ñaar soxna yi la amoon ku ñuy wax dégg nga sawda bintu zama ak ku ñuy wax dégg nga aïsa dégg nga di bintu abubakar as-sadiq waaw wa kaana nekkoon na alhujrataani ñaari chambre yooyu mutajaawirate ni sës ci jàkk ji ñoom ñaar dañoo dendoon ñaari chambre ñoo dendoon mu laa siqate ñu daal di tafu lil masjid ci jàkk ji ala sakli binaihi yor forme tabaxu jàkk ji ni jàkk ji forme bi ni mel noonu la chambre yi bindoo wa saara daal di mujj nag alhujratu chambre yi tubta nañu koy tabax kullama jaar saabu dikke zawjun beneen soxna saabu yonent bi dégg nga takkee keneen rek ñu tabaxal ko daal di ñu tabaxal ko néeg ci loolu lañ continuer ñu dem ba yàgg nag batul azan fii la nodd commencé aw jëba daal di waral allahu yàlla sala moom yàlla yo waral asalaata julli alal mu'minina ci julli di li yakunu ngir ñu nekk daiman toujours mutazakirina di fàttaliku di bàyyi xel al aliya yàlla mi kawe al a'la yàlla mi kawe fa yettabi'una ñuy topp awaamirahu ay ndigalam wa yajtanibu ñuy moytu nawaahihu ay tereem wali zalik loolu moo tax xaala mu wax fii muhkami kitaabihi ci téeram bi ñu xereñe fi suratul ankabut yi mu wax ni inna salaat nako julli tanha day tere anil fahsaa'i lu bon lépp lu bon lu ñaaw julli da ko tere wal munkar ak lu bon wa ja'ali ñu def nag afdalu salaat julli gi gën ci julli yi maa muy julli goo xam ne kaana nekk na jamaatan di mbooloo lii zakira ngir na fàttali konte al muslimuna julli di baadum ñenn ñu ne baadu ak seeni moroom ñuy fàttali konte di waxante di diisoo fii su óonim ci seeni mbir waxtiya jaatihim ak yi nga xam ne danañu ko aajowoo wa yu xawwoo ñu mën a dëgëral rawabital ulfati relation bi leen di boole ñu nekk benn wal ittihaad àndandoo baynahum seen diggante wóote bañ a am ñu gën a miinante rawabital ulfa ñu miinante seen diggante wal ittihaad bennoo bañ a teqalikoo wa mata haana saabu leen nag saa boo xam ne jot na waxtu salaat heure julli fala budda il faut nag men amalin ñu def benn geste benn action boo xam ne yu nëbbihu mooy yee alxaafila ki bàyyiwul woon xel ni ko julli jot na way zakara mu fàttali asaahiya ki juumoon ki nga xam ni dégg nga ki xam ne bàyyiwul xel heure bi ñu fàttali ko way zakara asaahiya ki nga xam ne mi nga woon ci yeneen ñu fàttali ko ne li nga doon def julli jot na mu mën a bàyyi loolu ñëw julli si hatta yàkkoona pour mu mën a nekk al ijtimaau daje boobee aman di lu matale ñëpp ñëw fatamar daal di diisoo moom annabi alayhi salaam ma sahabati ànd ak sahaba yi ñu daal di woote ñu daal def benn réunion fii maa yufaalu lan lañ war a def li zalika pour loolu pour bu julli jotee ñëpp yégandoo ko fa qaala daal di wax baaduhum ñenn ci ñoom ñu ne narfa'u dañuy yëkkate raayatan benn drapeau isa xaana bu jotatee waxtu salaatu heure julli li yaraha ngir na seen drapeau bi annaas nit ñi ñoo xam ne julli jot na falam yar daw d'accorduñ zalika ci loolu lu tax li annaha parce que bu ñu yëkkatee drapeau kese drapeau bu laatu fidu du jariñ anna ima ka doon nelaw du ko seen walal xaafila ka bàyyiwuloon xel génn di séentu du ko seen wa qaala al axaruna ñeneen ñi nosilu déedéet dañuy taal naaran safara waaw buñ taalee safara ala murtafan ci benn montagne minul hidabi ci montagne yële bu ko defee buñ ko séenee rek xam ne julli jot na falam yoqbal nangu wuñ loolu ay den ba tey
wa asaara daal di dégle axarona ñeneen bi booxin ñun nañ wut boox yooyu ñu daan ëf waxoo moom maa mooy yi nga xam ne kaana nekkoon al yahuud yi tastaamiluhu doon ko jëfandikoo li salawaatihim pour woote ci seeni julli pour bëggee dem seen église yi fa karihu daal di sib loolu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li annahu parce que loolu moom yonent bi ci boppam lam yàkku nekkul woon dégg nga yoxe bu di bëgg taxlidal yahuud yi roy yahuud yi fii amalin maa ci lu manti doon bëggu leen a roy te loolu buñ ko ëffee ñoom la ñuy toppandoo waa sara daal di dégle baadohum ñenn ñi bi naa xoos benn jóolal bu ñu yëngal waxoo maa mooy li nga xam ne yestamiloo doon na ko jëfandiko an nasara chrétien yi fa karihu daal di koy sib encore a rasulullahi a rasulu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay den bati bone sib na loolu parce que bëgg la toppandoo chrétien yi léegi waa sara daal di dégle baadohum ñenn ñi bi ni day ñu ne bu julli jotee nañu wootee fa yaqumu daal di commencé baadu naas ñenn ci nit ñi isa xaanat bu jotatee asalaatu julli kenn ku am ñu jóg way naa di ñuy woote bi xaa julli na julli jot na fa xobi la ñu nangu nag xeesar ayu gis-gis bi ñu ne lii rafet na wa kan nekkoon ahadul munaadina ñenn ci ñi daan woote julli ku ñu wax abdullahi ibnu zaydin al ansari wal ansar la de fa baynama huwa ba nga xamee ne moom abdullahi bii bayna naimi wal yaqzan mi ngi ci diggante ku nelaw ak ku yeew zaaru janeer la de is ci noonu rek aradaloo daal koy dogale sax sun benn waay waxaala ma ne ko ala uallimuka ndax duma la jàngal kalimaatin baat yoo xam ni taquluha da nga ko wax indi nidaa yi saa boo bëggee woote bi salaati ni julli jot na xaala mu ne ko bala aha kay ay waay loolu kay bu ma ko amee dinaa sant yàlla fa qaala lahu kooka ne ko xul bu julli jotite waxal allahu akbar maraten ñaari yoon yàlla màgg na ñaari yoon wata sëhët nga wax ashadu an laa ilaha illallah ashadu an laa ilaha illallah maraten ñaari yoon wata sëhët nga wax ashadu anna muhammadan rasulullah ashadu anna muhammadan rasulullah maraten ñaari yoon sama xol topp nga wax hayya ala salaa kaay leen ci julli gi maraten ñaari yoon sama xol topp nga waxaat hayya ala al falah kaay leen ci mbégte mi maraten ñaari yoon suma kabbir rabbaka topp nga wax allahu akbar martini ñaari yoon suma xul topp nga wax laa ilaha illallah benn yoon falama stayqasa kooku ba mu yeewoo zaaru janeeru gént la ba mu yeewoo te wajax mu dëgmal direct ila nabi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa axbaru mu daal koy xamal xabara ru'yaahu xabaaru géntam gii li mu gént nii fa qaal mu ne ko innaha sa gént gii la ru'ya xaqat géntu dëgg la de li lu la dicté la de suma xaal la topp yonent bi ne ko laqin demal nga sa zalika loolu bilaalan bilaal demal nga waxal ko bilaal ba mokkal ko fa innahu nak moom bilaal anda min ka sawtal moo la gën a xumb kàddu neex na te kawe na wa baynama bilaalun yu azinu ba nga xam ne bilaal mokkal na loolu bu commencé nodd nag heure bi jot mu nodd israek ci saasari jaax daal di daw ñëw Omar ibnu Xataab yajur ma ngay dérire daa oo yëre bi jotu ko sox ba mu àgg fa qaal mu ne wallahi laqad raaytu gént naa mislahu lu mel nii ya rasulullahi wa kan ne ko ne bilaalun bilaal ahadu muazzinihi wala neexee ahadu muazzinayhi kenn ci ñaar ñi ko doon noddal bil madina ci madina wala axaru ke ci des mooy abdullahi ibnu ummi maktum ñoo daan nodd wa kan ne ko ne bilaalun bilaal yaqul daan wax fi azani subi ci nodd suba baada hayya ala al falah daana ci teg as-salaatu xayrun min an-nawmi as-salaatu yoolu julli xayrun moo gën min an-nawmi bànneexi nelaw marate ni ñaareen la ko doon wax wa axarrahu daal di koy reconnaître a rasul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala zalik mu daal di koy bàyyi ne ko dee ko wax wa kaana nekkoon na sallallahu alayhi wa sallam yaamur daan dégle fi fajri ramadan bu fekkee weeru koor ñëw na bu njëlee daana dégle bi azanen ñaari nodd awwalihima bu njëkk bi yoo xasu bihi dañ ci yee al xaafiloon ñi bàyyiwul woon xel ne léegi fajar jot xataa yente bu xoo pour ñu yeewu li suhóor pour mën a xëdd wasaani ñaaru nodd bi li salaati pour ñu julli nag ne julli jot na amal azanu lil jumaati nodd juma nag fa kaane nekkoon na awwaluha première nodd bu njëkk bi isa jalas masaana toog
al imaamu imaam ala minbar ci minbar ba ala ahdi rasulillahi ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa abi bakrin jamono abubakar ba imaam toogee ci minbar ba ñu nodd wa omar jamono omar falamma kaana ba mu dikkee nag Usmaan ibn Affan wa kasra fekk bari na annaasu julit yi zaada la dollee moom Usmaan nidaa an axar beneen nodd ala zawra ca pegg marché ba pour lan waa marché ba war a xam ne juma jege na ñu tëj seen kanti gi pour julli si bala ñoo tardé wala maata walla ba xameen yore na nguur gi nag jiit na julli di Hisaam ibn Abdul Malik axasa mu daal di toxal al azan allazi nodd boobee nga xam ne zaadaho dolle woon na ko Usmaan ibn Affan ca zawra ca pegg marché ba wa jaaluhu mu daal koy indi alal manaar ci kaw soror bi su ma naqali topp ñu toxal al azan allazi nodd ba nga xam ne kaana nekkoon alal manaar ñu daan yëg ci soror ba daan ko nodd xiina suudil imam bu imam toogee al minbar fil ahdil awal ci jamono bu njëkk ba ñu daal koy toxal bayna yadihi ci kanamu imam bu pare rek imam jox xutba ok amal iqamatu liqam moom wi addawatu mooy woote li salaat pour ñu julli fil masjid ci biir jàkk ji faqad ixtalafu wuute na nag riwaayaatu solo yi solo affaire liqaam nañ koy liqaamee fii nasiha yax ba ñuy liqaame wuute am na fa rawaha solo na ko muhammadun ibnu idris ku ñu wax as-Saafi'i mufradatun ñu def ko benn benn illa lafza qad xaamati salaatu bu dee qad xaamati salaatu fa masna ñaar lay doon ci ni ko imaamu Saafi'i solo wa rawaha solo ko moom iqaam malikun ibnu anas mufradatan lépp ñu def ko benn benn illa takbiratayni ba mu des allahu akbar moom ñaar yoon waaye wa rawaha solo na iqaam abu hanifata Nu'man la tudd masna ñaar kullaha lépp ñaar lay doon noonu la ko dégg nga borom xam-xam yi solo moo tax liqaam wuute boo ci def rek baax na ixtilaaful ulama rahmatun lil umma yàlla nangul jullit yëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullah